loolu kon ñu jàngate ko ci Mame Mor Anta Saly li tax ñëpp yi daw mooy danse boobu yi moo tax ñëpp di daw ab atte moom nag dafa xool ba gis ne bu ñëpp dawee kenn nanguwut a jaxasoog buur yi di leen atteel ginnaaw dañ laa woo doy loola ni la kaay nga atteel nu ci dëgg kaay nga atteel nu ci diine la ci am solo mooy nga xool sa bopp yow bu fekkee wujji gi nga wujji lépp dëgg la atte diine képp moo la tax a jóg ak teg nit ñi ci aw yoon loolu bu boobaa day farata ci yow sax nga wujji Mame Mor nag dafa xool jaxasoo gi gën a doon njariñul jullit yi ci ñàkk gee jaxasoo moo tax mu nangoo jaxasoo ak ñoom ngir di atte ci dëgg googu te loolu mboolem béréb yim jaar ci wàllu atte feeñal na ko ca muy digganteem ak Lat Joor ci boppam ak digganteem ak nit ñi ndax ba ci gën a fes muy xareb Samba Sadio rek bi Lat Joor jàppee gañee Ahmadou Cheikhou ba jël alal ja séddale ko jàpp ni léegi dañ ko war a séddale ngir ñu bari ci borom xam-xam yi jamono boobu dañuy ifta mooy ni kii dafa woote ak nubuwa kon buñ nangoo ci moom alal sañes na ko lekk waaye Mame Mor Anta Saly nanguwutoon dafa wax ni déedéet lii fitna la ju dox diggante ñaari jullit te loolu kenn amul droit jële ci ay alal di ko lekk moom naka jekk dafa opposé taxawaay ba mu taxawoon it moom la sëriñ bi taxawee ba muy fes ba mu di ci am jafe-jafe ak Lat Joor ginnaaw Mame Mor Anta Saly mooy mbokkum Lat Joor moom mii ñëwoon jëbbalu si ci moom ñu di ko wax Birima Koddu sëriñ bi daf ko wax ne ko bokk na ci sarti tuub lépp loo jële woon ca alal ci xareb Samba Sadio boobu da nga koy delloo ndax du alal ju lew du diggante jullite ko bu yéefar ba tax ngeen war cee mën a jëlee alal di ko lekk ba mu ko delloo nag loolu moo leen andil moo andi jafe-jafe tàmbulee andi jafe-jafe diggante sëriñ bi ak Lat Joor waaye Mame Mor Anta Saly moo jëkkoon a lànk àtte boobu ndax xareb Samba Sadio boo ko Lat Joor di xare ma nga jógee Saalum ñëw ci futuhaat yooyu mu doon def ci la bokkoon kon léegi ab taxawaayam ci loolu leer na muy am yéene ju rafet ba tax mu ànd ak kilifa gi fas yéene àtte te bu boobaa it bu dëgg ñëwee bu dalee ci kaw kilifa gi sax dangaa war a àtte lay dëgg loolu moom lu ñu war a jàngat la damaa xamul nag jamono bi ñu toll nii dana neex a jàngatam dit wala boog bu ñu ko jàngatee it ñu bari day romb ci seen nopp mu róoral kilaam waaye duñ ko faale ngir am na leneen lu leen gën a ñor lu dul loolu waaye nag ab jullit war na bàyyi xel digganteem ak borom te sunu borom day wax yi woon na Daawuda ni ko yaa Daawudu inna jaalnaaka xalifatan fi l ardi faxkum bayna annaasi bil xaqi wala tattabii l hawa fa yudillaka an sabilillah sunu borom dafa wax Daawuda ni ko dama laa def ngay ab xalifa ci kaw suuf bëgg ngay àtte nit ñi ci ak dëgg te bañ a topp sa bànneex ndax boo toppee sa bànneex dana la wàccee yoonu yàlla te ku wàcc yoonu yàlla danga am mbugal mu tar ëllëg ngir li nga fàtte bis penc kon mu mel ni bari na lu nit di def ci li suñ borom di bañ waaye bu xooloon xolam dana gis ni ak ngëma fa nekkut ndax li suñ borom wax mooy inna alladina yadilluna an sabilillahi lahum adabun shadidun bima nasu yawmal xisaab ñi nga xam ne dañuy wàcc yoonu yàlla mbugal mu tara ngi leen di xaar ëllëg ngir fàtte giñ fàtte bisub réglage boobu kon bari na lu nit di def lu nit mën a def te fekk bu làmbee xolam dafa dul fekk ak ngëm moo tax man loolee mu def moo tax nit ki war nay segg boppam di xool xolam ba xam ndax ngëm gi mu woote ndax wér na wala wérut ndax ak ngëm mënees na ko wax waaye nag neexut a jëf nag islaam la ñuy jëf waaye imaan ci xol lay nekk léegi nit ki li nekk ci ab xolam fokk mooy feeñ ci ay cëram loolu lii la Cheikh Sidiya waxoon Serigne Touba ni ko waxat tibtumu jahran wa tibtum sariratan ni ko baax nga ci kaw baax nga ci biir mu mel ni baaxug biir fu ñu ko mën a xame dañ koo laaj ne ko fu ñu ko mën a xame mun ni wa kullu inaa in billadi fiihi yarshahu ndab lu ne la nekk ci biiram képp la mën a sepp moo tax nit mën naa waxee ak ngëm waaye bu demee bay jëf dana jëf lu dàqonte ak lam wax nit ku ne lam gëm rek lay def
te it ñu fàttaliku ci aaya bi yonente bi sallallahu alayhi bi yàlla wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko inna anzalna ilayka alkitaba bil haqqi li tahkuma bayna annaasi bima araka allah ni ko alquran ji dama ko wàccee ngir bëgg ngay atte nit ñi ci li nga gis li la sunu borom won wala takun lil xaa'inina xasiman aaya boobu mi ngi wàcce woon ci munasaba bu yéeme nii muy ñi ñuy wax banu ubayriq ku ñuy wax Tu'ma ibnu ubayriq moom moo sàccoon ba noppi tuumaal ko ab yahud yi booba li ñuy bañ yonente bi ak li ñuy complot contre ko ak li ñuy yàq diina ji teewul bi atte bi ñëwee dafa dal ca kaw ñooñee tuddoo ni ay jullit lañ ba noppi def loo xam ne dañ ko tuumaal ay yéefar yoo xam ne dañoo contre kon loolu ba tey lu mat di bàyyi xel la muy nit ki bu fekkee yàlla dafa nekk ci xolam atte bi muy atte bu dana wute loolu ak lii xew léegi muy saa boo jógee di dem tribunal di atte ji di fa atte wuy la ngay jëkk lijjanti mooy ndax am nga fa mbokk ndax xam nga fa kenn ndax am nga fa nangam bu fekkoon dëgg a ngi dox jërul nga fay am mbokk jërul nga fay am xarit jërul nga fay am kenn koo amal relation dëgg moom dëggug yàlla la te kuñ teg ci béréb ku ne di la ko at la da nga ko war a ate loolu war nañ koy jàngat bu baax surtout jamono bi ñu toll nii nga xam ni daanaka ak maandute dafa manqué ba ku jóg di dem ca police ba boo fa amul mbokk yaa ngi jàq boo jógee dem gendarmerie boo fa amul mbokk yaa ngi jàq boo jógee dem tribunal boo fa amul mbokk mbaa loxo bu gudd fokk rek nga wut intervention loolu lépp nag war nañoo jàngat jéem koo faxas di ko jéem a raxas di ko jéem a dindi ci suñuy xol ak ci suñuy xel ndax diina lay tekki la dul diina it nag leneen képp lay daal di mën a tekki yonente bi yàlla wax ko ni ko wala takun lil xaa'iniina xasiman ndax dañ koo xawoon a joomloo bam xas ña wax ni kii moo sàcc suñu alal mu xaw a dal ci seen kaw ni leen yéen ñii di ay jullit yu baax ñu ñuy wax ci ñoom ak mbaax ngeen di leen tuumaal lu mel nii ba mu dalee ci seen kaw bañ dem féete jeeg yàlla suñu borom moo wàccee aayab alxuraan ni ko ñii nga xam ne ay warkat lañ bu leen défendre ti kon ba tey loolu avocat bi jóg moom itam di aar ay nit na bàyyi xel li muy def war naa mën a liggéey yàlla ci métier moomu ndax bu fekkee ne léegi ki am dëgg lay xam ne moo am dëgg mu jàppale ko ci dëggam goog yi loolu suñu borom dana ko ci fay aw yiw waaye nag li ñu xamut nii mooy fen wu leer nañ ñi woo xam ne wóor na leen lii du dëgg ba noppi nga di ko défendre loolu yi moo dëppawul ak diine te moom la yàlla waxoon yonent ni ko wala takun lil xaa'iniina xasiman kon yooyu yëpp nii dañ ko war a jàngate ci dundub Mame Mor Anta Saly te ñu bàyyi ci xelit ni nit yàlla yi jamono bu ne dafa am lu ñuy làqutoo ibnu Ataillah mi ngi nettali waxi Abul Hasan Ash-Shadhali mu wax ni wali wu ne am na kiiraay gu muy yiiroo Abul Hasan wax ni man sama kiiraay mooy sabablu maanaam jóg di làqar ci àdduna di dugg ak genn bañ jàpp ni kon kii du wali yu nitu àdduna la loolu moom moo doonoon sababam waaye am na ci nit yàlla yi ñoo xam ni seen kiiraay mooy aw tàngoor ak naqarite ba kenn du mën a jaxasoo ñoom waaye loolu lépp ni kiiraay lay doon ci ñoom am na ci ñoo xam ni seen kiiraay mooy jaxasoo ak niti àdduna yi di dem ak ñëw di dugg ak génn léegi boo yeexee da nga jàpp ni kii du nitu yàlla ndax lu tax muy lijjanti àdduna ni te fekk ne loolu kiiraay la lu mu yiiroo kon wàlli yu dafa mën a nëbbutoo làqutoo lu ne waaye nag saa boo seenee nit muy dem di jaxasoo ak état di jaxasoo nit di àdduna yi di dem ak ñëw tey nituk yàlla bul ni rek lu tax mu di ko def kon du nituk yàlla da ngay xool la ko fa yóbbu ba xam lu mu doon bu fekkee njariñul boppam personnel la bu la boobaa mën nga ko àtte ni nit njaay la lu ko day def lu ko neex waaye nag na nga xool la ko tax di jóg bu fekkee njariñu nit ñi lay lijjanti ji di def intervention di mën a jàllaleel nit ñi seeni bëgg-bëgg yoo xam ne mënuñ koo jàllaleel seen bopp loolu bu boobaa day daal di bokk ci ñi suñu borom muhsinoona yooyu suñu borom di wax ni maa alal muhsiniina min sabil mooy ñooñu kenn amul ci ñoom aw yoon kon nitu kon Mame Mor Anta Saly dinañ ci jàngalekat bi na xam jàngale dëgg li muy tekki yarekat bi na xam yare dëgg li muy tekki ak ka ko man waaye attekat bi it na jàng ci Mame Mor Anta Saly ni
atte ci dëgg képp mooy li am solo ñi nga xamante ne dañoo jóg di jaxasoo ak kilifa àddina it nañ jàngee ci Mame Mor Anta Saly nan la ñuy jaxasoo ak kilifa ak àddina gu am àddina saa boo xamante ne àddina képp la fa bàyyi yaa ngi jaay sa diine di ko jëndee àdduna bu fekkee yàlla la fa bàyyi loolee nga fay lijjanti mën naa am nit mën naa julli téeméeraat mbaa mu war téeméeraat te du ko mën a jële ci sa benn jotaay boobu ndax dëgg googu nga réglé yàlla ci kaw suuf kon loolu dana doon loo xam ni luñ jublu woon la nit ñi jàngate ko ci dundu Mame Mor Anta Saly mii ñuy waajal ak màggalam di ñaan yàlla Serigne Fallou mi ko taxawee suñu borom defal ko ci tawfiq ak ndimbal ba li ci baayam yéene woon ba taxawoon mu di ko woote mu yeggaleel ko ba ñëpp teg ci seen bët di ci occasion di ziare Serigne Mame Mor Mourtada ak mboolem njaboot Serigne Mourtada gi kon sëñ imam ñu dellu la kàddu gi. jërëjëf sëñ Bassirou moom Serigne Abdoul Karim li nga xam ne andil nañu ko am na solo lool mooy ni ñu ko waxoon rek ci tàmbali bi laytaayeen nañu ci njariñu wala solo soo xam ne waxtaanee nit ñu baax ñi am na ko ndax dafa war a jëriñ rek ngir waxtaane ko kenn ku ne daan ne moom day jàmbaar la wala ñu ne iskay mu yem foofa ñu mën koo nawee suñu ñu baax dëgg la baax na ndax sopp leen sax njariñ la waaye nag am na njariñ lu am solo loo xam ne war nañ ko cee bàyyi xel te sëñ Bassirou jàngatal nañ ko ci alquraanu karim ndax nim ñu ko andil ci alquraanu karim ci waskur yooyu nga xam ne doon na ko wax fii kitaab yi Ismaayila wala Ibrahim wala ñu mel noonu lu ci nekk dafa am ab jàngat boo xam ne dafa am ci biir alquraanu karim andil ñu ko ndax fu mu ñu ko andilee te alquran sax njëkk na ko wax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko ñi ngi lay nettali ay nettali ñi nga xam ne woyoon nañ ñoo la jiitu woon loola dañoo bëgg nag mu gën a mën laa dëgëral gën laa saxal sabit bii fu aad ak waaye mu mën a doon tam ak waar ci yow mën a doon ak fàttaliku ci yow ndax ka nga fàttali kin lay nettali amaana mu am ay jaar-jaar yoo xam ne yu mel ni yi nga jaar la xëy na ci ay mettiwaay waaye moom am na nu mu ko gàttandoo woon lu mel ne ak muñ ba sunu borom am na fu mu mujj ak moom mooy teggil na ko coono yooye ak natt yooye am na tam lu mu ko ca jox ci ak lu mu ko ca yéege ci ay daraja loola kon soo ko xoolee xam ne yaa ngi ci yenn coono yi ak ci yenn situation yu metti yi ñu nettali la ku mel ni yow koo xam ne amoon na yoo lu mel noonu wala lu gën a metti sax xëy na su boobaa yow da nga mën a roy ci kooka loolu da mën a dëfal kon ak dëfal a ngi ci biir waaye itam da nga ca mën a doon ak waar wala ak fàttaliku goo xam ne da nga mën a seet kooka fu mu tegoon tànkam yow tam nga jéem a teg foofu sa tànk ndax lam amoon tam nga mën koo am loolu lépp kon fàttaliku ku baax dana ko jariñ wax na fi tam xam sa bopp ndax ku réere sa bopp mooy waral ngay jéem a gëstu ñeneen ak jéem a xam ñeneen nag dana andi li ñu tudde roy dàq ca loolu andi na problème yu bari yoo xam ne posé na léegi ndax léegi da nga gis ci waa réew mi ñoo xale yi rawatina ndaw ñi ñoo xam ne doo mën a identifier dëgg-dëgg sax nit ki kan la ki taxaw sa kaw kan la xamoo ndax ki taxaw sa kanam ndax américain la ndax ca col ga wala ca melokaan wa ca watiif wa ak na muy melokaanu américain lay doon doo mën a xam ndax européen la moo xam français wala kaneen ci waxin waak ak col ga doo ko mën a génne sax fii mu nekk léeg-léeg ndax danga ciy rax la mu nàmp di ko wax moo xam wolof la mbaa beneen langue bu mën a doon léeg-léeg nga gis ci koo xam ne si réere boppam dana tax muy xeeb boppam di xeeb askanam di xeeb ay valeurs yi mu am ba toujours day référé wu di dellu ca tubaab yi wala ci ñeneen ñoo xam ne sax bokkuñu aada bokkuñu diine bokkuñu leneen loolu lépp réere sa bopp moo koy indi waaye ñun bu ñu xamee ne am nañ ay valeur am nañu am solo ñoo xam ne lu ñu war a denc la lu ñu war a fonk la war a xool ci ñoom ñu doon suñuy modèle suñ ko xamee defe naa duñ jëggaane ndax ku jëggaane defe naa ne sa kër dafa amul la ngay jëggaani kon ñun bu ñu amee ay valeur war nañ ko fonk te loolu sax bokk na ci liy développer réew ndax réew yi gën a avancé ñaari boo demee seen bibliothèque da nga fay fekk mu fees dell ak ay téere yoo xam ne ñu ngi ca def tënk ca seen dundi wala seen jaar-jaar yi seeni nit ñu baax seeni borom xam-xam di ko jàngale sax ci école bi seeni ndaw di ko xam di ko màggaale ñu xam ne kan am nañ ay maam yoo xam ne naw nañ leen te bëgg nañoo mel na ñoom
bu ko defee ñu wan leen nag yoon wa ñu jaar pour mën a àgg foofee wala escalier yi ñu mën a jaar pour mën a àgg fa ñu àgg ndaw li kon day sawar di jaar foofa ngir mën a àgg ci kooku mu naw fa mu àgg waaye bu fekkee ne wanuñ ko ne yow am nga koo ku naw koo war a xool koo xam ne am na la ngay wuti faneen am na lu ko gën su boobaa faneen rek lay xool mën na koo gisee nag ci télé bi mën na koo dégg ci rajo yi mën na ko dégg faneen faaw mu jéem a roy loola day mujj kon danañ jàngale dëgg la mais buñ jàngalee école yi mën naa bari ndaw yi jàng tam mën naa bari ñu ngi sensibiliser ndaw yi ñuy dugg di jàng waaye ñun kin bëgg former kan la ban façon nit lañ bëgg est-ce que Sénégal pire lañ bëgg kan mooy Sénégal pire lan lay làmboo loolu lépp kon war nañoo seet naka lañ koy lijjante jullit pire lañ bëgg kan mooy jullit dëgg-dëgg yu yëpp kon ci ndaw yi war nañoo xool yan modèle yan leen di wan ngir wan leen ne kii mooy jullit pire kii mooy sénégalais pire kii mooy ki gëm réewam dëgg-dëgg su boobaa kon dana mën a mucc ci yeneen sëñ Bassirou itam andil nga ñu Mame Mor Anta Saly jàngate nañ ci jàngalekat ak yarkat ak àttekat bu xereñ yooyu dafa am lu ñu ci war a jànge ñun en tant que jàngalekat wala en tant que ab yarkat wala en tant que itam ki nga xam ne dafay àtte lu ci nekk am na ay critères yoo xam ne ci lañ koy natte ngir kooku mën a mat loola ñu koy doyee muy jàngalekat bi wax nga ne war naa xam li muy jàng benn waaye tamit jàngalekat tam day doon yarkat en même temps waaye su boobaa la tax loola di mat mooy dafa war a doon koo xam ne day gëm li muy wax ndax lu génn lu jóge ci làmmiñ ci kanam rek lay yem waaye lu jóge ci xol lay day dem ca xol kon nit ki li muy wax bu ko gëmee kam koy wax dana ko mën a gëm waaye bu ko gëmul tam kam koy wax du ko mën a gëm kon loolu itam mën nañ coo jànge bu baax a baax ci ñi nga xam ne ñi ngi woote ak ñi nga xam ne sax ñi ngi laaj réew mi di wax ak ñun lañ ñuy wax ñaare bu fekkee ñoom gëm nañ ko ñun ñi ñu koy waxal danañ ko mën a gëm waaye la ñu wax ñoom buñ ko gëmul jàpp ne diggaatee kese la wala dañ ko war a jàpp ne loolu mooy politique nga xam da ngaa war a wax loo mën ak loo mënut ngir mën a àgg ci pouvoir bi mooy saxaaya kon foofu rek yow fa nga jëm kon lépp lu la koy may rek baax na baaxut jub na jubut sàmmante wut ak dara su boobaa tam suñ ne ba ci mujjantal ka du doon lu am solo la nga waxoon tam doo ko man parce que ba nga koy wax xamoon nga ne mënoo ko woon ca gëmoo ko woon loolu it ñu di ko bokk na ci li tabax réew mu baax tam ñuy sàmmanteeg lu mel noonu loolu danañ ko jàngat tam Mame Mor Anta Saly Mame Mor Anta Saly wax nga ne tam kiy jàngale critères yi ñi nga xam noonu la war a mel ci mën a xereñ xam li muy jàng benn xereñ ci mën koo joxe loola nag yow miy jàng war ngaa tànn ka ngay jàngale kon tam kiy jël ab jàngalekat it war naa xool jàngalekat pour mën a am élève bu baax wala résultat bu baax na xool jàngalekat bi kan la ñi nga wax na ay formation lu ne ñu ngi koy wax waaye taxul problème boobu réglé wu ngir mu mën a lijjanti ko nag nañ xool Mame Mor Anta Saly centre formation yi bari na waaye ñi ngi génnee jàngalekat waaye la moo tax njàng mi résultat bi ñu ciy séntu dëgg-dëgg des kon nañ xoolaat façon bi ñuy formé lan la kon nañ ko xoolee ci Mame Mor Anta Saly buñ ko xoolee ci Mame Mor Anta Saly moom ci boppam ba muy jàng dafa tànn ay jàngalekat ndax Serigne Touba nee na man ta'allama bila muallimin muhaqqiqin fa innahu zu wahmi kuy jàng ci jàngalekat boo xam ne nekkul ku ñu wóorlu xam-xamam nawul xam-xamam la muy jàngale tam mu xam ko ànd ak yar ba kooko bu nee am na xam-xam tam daf koo defee rek waaye amul xam-xam léeg-léeg dana natt tam xam-xamum nit ci ñu xam ka ko jàngal dana natt tam yarub nit ci ñu xam ci ka ko yar moo tax Mame Mor Anta Saly ba muy jàng dafa seeti ay ci wàllu gu nekk bu dee ca Kajoor dafa xool ña fa gën a mën a jàngale ña fa gën a ëpp xam-xam ba noppi gën a jëfe seen xam-xam mu dem jàng ci ñoom moo tax mu dem ci ku mel ne Mame Samba Anta Ceebu moo tax itam bu dee Saalum mu dem ca ku mel ne sëñ Amadou Bamba Sall ak ñu mel noonu kon ci wàllu àtte bi itam sëñ Bassirou andil nañu waxtu wi sax mi ngi dem ci wàllu àttekat dafa war a doon ko maandu ndax bu àttekat bi maandoo loola mooy jur nit ñi nekk ci jàmm mooy tax te ñu mën a dund gu baax lépp mi ngi dellu ci àttekat bi mu maandu ndax ku ne dana la jox sa àq ak sa yelleef waaye tamit àttekat bi ci boppam bu maandoo it dana tax moom mu nekk ci jàmm dana tax mu nekk ci xel mu dal ndax Seydina Omar ba ko waa ji fekkee muy nelaw ca fekk moo lam yilifoon defe naa nit ba léegi sax gisaguñ président bu ko yilif ak valeur bi mu amoon la mu amoon dignité ba mu amoon waaye mu fekk muy nelaw ci ron garab ana lu mu ko wax dana ko yow Omar àtte nga maandu nga ci sab àtte kon moo tax tal ngaa nelaw kon buur yi kon bu fekkoon ne maandu nañ dëgg-dëgg duñ soxla sax garde corps yenn sécurité bu ëpp bi sax duñ ko soxla ndax dañoo maanduñ moo tax kon maandu defe naa ne mooy force bi gën a dëgër am na ñu bari na ci buur yi bu ñu wut mbooloo surtout politiciens yi dañoo defe ne seen force mooy mbooloo mi nit ñi mooy seen doole moom la ñuy wane ci tali yi moom la ñuy manifesté woo waaye nekkee maandute dëgg-dëgg mooy doole boo ko amee mooy sécurité kon loolu jàngal nga ñu ko sëñ Bassirou dama lay jox kàddu gi rek waxtu waa ngi dem waaye ci ñetti minutes dama am ñaari laaj laa ko bëggoon def waaye dama koy def rek benn laaj
nga tontul ñu ko ci ñetti minutes bu ko defee mën a defaale tàggu mën a doon sax kàddu gu mujj gi mooy dañoo seetlu ne école yi bari na te ñu bari bu ñu wax sax di rawandi ko surtout ci jamono yi ñu toll dan naan nañu tabax ay école nañu yokk ay kii nañu yokk jàngalekat kon école yi bari na gis nañ ñi tam ñi ngi sensibiliser ndaw ñi dugg école tam bari nañ diplôme yi tam bari na ak nam gën a kawe waaye teewut gis nañ ne kaso yi mi ngi gën di fees ca ak jubadee tax njubati gi tam mi ngi gën di bari kon loolu ndax amul lu ñàkk lu manqué foofu li manqué foofu lan la ak nan lañ ko mën a jàngate ci bu ñuy jàngat Mame Mor Anta Saly ñaareelu laaj bi tam ci tënk mooy gis nañ ne ba tey ñu bari ci nit ñi junj nga ko léegi moo tax ma di ko laaj dañuy faral di contre yenn sëriñ yi wala ñuy am lu ñu leen di jame ci bu fekkee ab sëriñ wax na ci politique dañuy tudd baat bi ndax baat bi tam dañ ko xaw a yàq sax moo tax léegi bu ñu ko tuddee sax dañuy defee ne génn na ci diine waaye politique génn ci diine bu fekkee politique bu baax la léegi ñu bari bu ñu gisee sëriñ bu wax ci politique dañ koy critiquer di ci am ay wax yu ñu ciy wax ca ñaare sax bu jaxasoog moom bu sëriñ di gisee di jaxasoog politicien dem fa moom wala politicien bi ñëw ci moom ñaare duñ ci wax dara waaye bu sëriñ bi waxee ci ab politique wala nituk diine wax ci politique wax ci ni mu gisee ci réew mi ñu commencé di dal ci kawam di wane ne daal loolu di wàllam loolu sax lañ ko waxee léeg-léeg loolu di wàllam mel na daal dañ koy irhab di ko ragalloo pour mu bañ a wax est-ce que loolu dañoo bañ mu wax loo xam ne arrangé wu leen ndax bu waxee diine te ñoom teguwuñ ci diine kon ñaar du leen arrangé wala dañoo jàpp ne rek ñoom loolu noonu la war a demee kon loolu bëggoon naa jox la kàddu gi nga andil ñu ci ak ci wàllu social sax ñaare gis nañ ne ñu bari bu ñu waxee kàddu diine léeg-léeg da nga koy dégg ci débat yi bu ne kàddu diine wala ñu ne àtte ci diine wala nañ ci laaj xalaatu diine ñu bari day mel dañ koy ragalloo nit ñi kan lan moo tax loolu est-ce que histoire wane na ne ñi nga xam ne ñoo doon àttewoo ci diine ñoom nekkoon nañ ci jàmm nekkoon nañ ci ak dal histoire wane na loolu dañ koo fàtte wala lan moo tax nit ñi ba léegi wala lenn ci ñi jànge ci yeneen culture yi ñoom toujours dañoo jàpp ne daal wàllu àdduna nu ma ko mënee waxee noonu nituk diine waru cee am kàddu waru cee wax xalaatam waru cee indi itam xalaatu diine wala bu ko ci indee réew mi dafa war a yàqu wala dañoo war a ragal wala wàllu xeex wala guerre wala fitna dafa war a am kon loolu daal laa lay jox mu doon sab tàggatoo sax ci jotaay bi ginnaaw bi ñu la sante bu baax a baax nag gërëm la di ñaan suñu borom defal la tawféex gën di dolli sa xam-xam ak sag man-man ci liggéeyu diine bi nga xam yaa ngi koy def te lépp rek mooy sa yitte bismillah. jërëjëf sëñ Elimane laaj bi nga jëkk laaj de fàttali naa ko ndax laaj mujj bi dafa xaw yaatu waaye laaj bu mujj bii nga mujj laaj daal muy politique. ak lu tax sëriñ bi bu ci waxee ñëpp di coole ni ñollu mooy nañu yàqee baatu politique ndax politique yi dañ ko yàq fii ci réew mi wala boog ci adduna bi sax ba mu yàqu yàqeet ba daanaka la muy tekki léegi mooy tappale ak wax lu wérut ak dig nit ñi loo xam ne gëmoo ko loolu nag bu yàqu bu demee noonu nii moom sëriñ bi dina waru caa yëngatu waaye nag politique bu fekkee la muy tekki mooy saxal ak dàq saxal ni lii dëgg la mbaa dàq ni lee du dëgg bu fekkee loolu la diine moo ci war a jiitu diine moo war a jiitu ci di xool bokk ci di xool ci réew mi kañ gis bu fekkee yow xëccoo woo it kay xëccoo nga xool ci moom jikko yoo xam ne dana tax nga war a mën a saxal ni kii war naa mën a nekk mbaa nga gis ci moom yàqu yoo xam ne da nga war a mën a dàq ni kii waru fi mën a nekk loolu moom kilifa ak diine gu ne warteef la ci yow nga taxawaay boobu waaw léegi nag bu fekkee politique bu léegi bi xel nag muy ay njuuj njaaj yoo xamante ne dañ naan jox nañ ko nangam def na ko ci poosam léegi ngay wax loo xamante ne léegi xaalis baa tax nga di ko wax loolu moom sëriñ bi dina bu ne da ci war a génn xam-xam yokku na te taxul ak njuba yokk loolu la ko sabab du dara lu weesu xam-xam bu àndute ko yar yare it damaa wax ne ka ko man mooy ki nga xamante ne li mu yare xam na ko gëm na ko di ko jëfe doog a mën a yare léegi xam-xam bari na waaye ndax ña ko xam ñi ngi koy jëfe buñ ko jëfe duñ ko mën a dugal ci bopp kenn léegi naka noonu nit ki la muy wax bu ko gëmul du ko mën a dugal ci bopp kenn léegi pour nit ki doon cheikhul murabbi fokk mu xam li nga xam mu leer fokk mu gëm ko ci ab xolam fokk mu jëf ko ci ay cëram du ko mën a jàll ci keneen loolu nag moo nu manqué moo tax jafe-jafe yu bari jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu kon jërëjëf mbokk yi nga xam ne ñu doon teewlu fi seen télévision Touba Média ñu doon am benn jotaay boo xam mi ngi bokk rek ci wàllu jotaay yi nga xam ne commission culturelle bi Serigne Fallou Cheikh Mamadou Mourtada
ñu chargé woon na leen wala tegoon na seen loxo ñuy def ay jotaay ngir waajale ko màggalu Deqale di gaaw bi ñu jëm incha allah yal na ci àgg ak jàmm di fukki fan ak juróom-ñett ci weeru février bii ñu nekk. kon nag ñi ngi leen di sant bu baax a baax ci seenu teewlu li lépp ñu àndoon ko nag Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Abdou Karim ci waxtaan wu am solo bi sëñ Fallou Mbacké itam mi ngi teewlu jotaay bu baax a baax waaye sëñ Moustapha mi ngi nii teewal ko fi sëñ Abou Mbacké moom sëñ Modou Abi mi ngi fi sëñ Amsatou Diakhaté ñoom ñëpp sëñ jiite mi ñu ngi leen di sant bu baax a baax jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatulah